bis yooyu ngi di dem di ñëw di la fi bàyyi waxtu lu seer la waaye nun xame wuñ ko noonu tëdd di nelaw di lekk di naan di programme suñ adduna bépp ñu def ko ay programme weer sàngam bis sàngam heure sàngam rek yooyu tamit nu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ndax yii ñuy programme ak yii ñuy wax ak yii ñuy dox yëpp mi ngi lekk sunu dund waaye mi ngi lekk sunu waxtu liy lekk sunu dund di lekk sunuy waxtu loolu war nañ cee bàyyi xel te bis bu dem duutu dil si weer bu dem duutu dil si at mu dem duutu dil si seconde bu dem duutu dil si minute bu dem duutu dil si waaye yow moomee nag lan nga waajale minute ba wala seconde ba wala at ma wala weer wa kenn ko ne xam nga ñaata at nga dund waaye ndax xam nga ñaata moo la dese la nga dundit xam nga la nga ca def ci lu baax la nga ca def ca safaan bayit xam nga ko kon kenn ku ne sa dund gi lan moo la ciy xaar kenn ku ne sa dund lan moo la ciy xaar waaye lan nga ci defal sa borom waaye lan nga ci defal sa morom waaye lan nga ci defal sa mbokk ci sa dund googu bu ko defee nag kon noogu dem na geneen ay dellu si bis bu demit dem na beneen bis ay dellu si weer bu demit dem na weneen weer ay dellu si at mu demit dem na weneen weer ay dellu si waaw kenn ku ne nag la nga dund la nga ca def ci lu baax xam nga la nga ci def ci safaan xam nga bu ko defee nag kon nan jëkkante giiroo xëccu jëm ci lu baax te xam ne dund gi moom mi ngi gën di gàtt mi ngi xëccu di jëm ci jeex ndax mi ngi mel ne nga teg téeméer te bés bu ne nga teg gi dërëm bis dana ñëw rek mu jeex tàkk te ñun ñi ñëpp kenn ku ci ne am nga ku la jege woon koo xamoon koo miinoon te gisatoo ko mi ngi ci biir suuf te xamoo lu mu fa nekkee te yow mi ne ci kaw suuf it xamoo kañ la wala fan la wala nan la wala naka la te xamoo kañ nga koy fekki kon nañu gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla nañu gën a góorgóorlu ci ragal yàlla nañu gën a góorgóorlu ci ak njub nañu gën a góorgóorlu ci maandute waaye nañu góorgóorlu ci yar ak teggin bu ko defee ñu xam ne dund gi lu mu gàtt gàtt day jeex waaye lu mu gudd guddit day jeex te jamono ji ñu toll nag dégg fi ñu ne la kii am na téeméeri at yu tegal te mi ngi nii di dund manal boppam bëriwut ku ci am ñeen fukki at juróom fukki at yaa nga ci virage ndax leer na la ne ñun ñi ñëpp ku ci ne xam nga ne la nga dund ci at du doo dundaat lu ñu toll sun borom nag moo yor dund ci coobareem waaye fan yi day gën a gàtt bis yi di gën a gaaw weer yeeg at yi di gën a gaaw looy siinu rek yegg si na koor lañ doon wax koor jeex na kori lañ doon wax kori nañ fii ne léegi ñu wax waxi tabaski bu ko defee nag ci programme yooyu la ñuy nekk nag di programme ba suñu dund jeex te duñ ko yëg ci xew-xew yooyu ñuy siinu ak programme yooyu ñuy ne teg yeeg natt yeeg bagaan yeeg ndawtal yi ak versement yi ak weer wu dee ak luyaas yi ak fayeeku ma ca ngay nekk ba sa dund jeex te doo ko yëg ca ngay nekk ba sa dund jeex mu nekk lu gaaw ci yow mu nekk lu la bett fekk na nag yaa ko dund waaw kenn ku ne ci ñun sa dund gi xëccu jëm ci jeex waaye ndax yëgal nga ko seeram te bés bu ne nag ñu tàggee la fu la jege waaw moom de xanaa feebarut moom de léegi la fi jaar kañ la waaw te ci mbetteel rek lay ñëw nag ci mbetteel rek lay ñëw ndax nun ñii di wax ak yéen ñii ñuy waxal kenn xamul sa bopp dara yaakaar dong la ñam amu ci kenn koy wax nag mu yaakaar ne moom day dee suba wala day dee gannaaw suba wala day dee léegi waaw koo ci waxal day defe ne moom dafiy continuer di nekk rek léegi moom bu ñëwee rek keneen la koy moomale wala keneen la koy féetale waaye amu ci kenn ko def ci sam xel na yow yaa war a dee suba wala gannaaw suba amu ci kenn ko ci def sam xel waaw kenn ku ne yaa ngay programme rek di teg di nas di nat waaw di xool looy def suba ak gannaaw suba ak weer wu dee waaw kañ lañ koy maye kañ lañ koy takk kañ la ngénte la kañ la ñuy teggi kañ la natt ba xaaral ba suba ba ma dem lijjanti nangam kenn ku ne yaa ngay programme rek waaye sa programme boobu nag mi ngi tege nag ci kaw yàlla moom itam ma ngay programme moom it ma ngay waaj waaw yàlla ngay programme yaa ngi programme waaw te yow moom li ngay programme moom mën naa échec waaye yàlla moom la muy programme moom loola day am kon nag nañ ci bàyyi xel. mbokk yi noo ngi leen di siyaare di leen ndokkeel ci korite gi ndax woor nañ ci jàmm wori nañ ci jàmm loolu doy na sant yàlla ndax am nañu ko commencé woon te àggale wuñ ko
ndax dañoo feebar wa illaa dañoo faatu wala dañoo mënatut kon ñi ko commencé ci bisimilah rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin loolu doy na sant yàlla ndax fekke cir la te boo fekkee tal rek ñëkkoo dara kon nag nu sant suñu borom mi nu may nu fekke ko tal ko di sant suñu borom mi nu mayit nu def ko ba mus àgg loolu yëpp nag doy na sant yàlla bu ko defee nag kon weeru koor jeex na waaye koor jeexul weeru koor jeex na waaye jaamu yàlla jeexut kon niñ doon jëkkantee ci biir koor gi aw yiw di jëkkante di def lu baax di jëkkante di jaamu yàlla di jëkkante ca naafile ya ak sarax ya di jëkkante ca yekkale ay ndogu ak joxe ay suukër ak i tàndarma ak di jëkkante di génnee asaka wala muurum koor yooyu la yëpp dafa war a a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo seen bu mag bii di Mbéyeen TV Mbéyeen TV andil na leen émission bu bees tàq muy jotaayu xasida yi muy am 21h15 jàpp 22h ñi ciy ànd ak sunu invité ci diggante laaj ak tontu waaye nag ànd ak njàngum xasida mu neex lool te ànd ak wér jotaayu xasida yi nag ki leen koy présenté mooy seen mbokku taalibe Abdou Lahad Joxaane muy am lundi bu jot fii ci Mbéyeen TV bu ko kenn wuute wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Muhammadin wa koor gi wërta jeex rek ñu daal di ne comme koor jeex na rek daa daal di delluwaat ca la ma ne woon kon koor gi daa am lu muy tegtale ci yow waaye daa am diplôme boo xamante ni nii ci nga ko war a am concours la wala examen la examen nag ak concours ñooyam ku ca admet da nga am diplôme boo admewul nag doo am diplôme kon koor gi yow ban diplôme nga ci amee waaye lan nga ci jëlee ci wàllug defaru ci wàllu jikko waaye ci wàllug defaru ci wàllu ruu waaye ci wàllug defaru ci wàllu doxiin ak doxaliin bu ko defee nag kon buñ la nangulee wala la ngay def baax da nga gis résultat ba buñ la nangul wala la ngay def baaxut da nga gis résultat ba kon kenn ku ne ci ñun nag lan la koor gi bàyyeel lan nga ci jànge waaye lan nga ci jële waaye def gi nga ko def muy sa ndigalal borom loo ciy xaar waaye lan la bàyyeel waaw ndax di wori rek di tabaski di dem màkk di julli naam yooyu yëpp baax na waaye boo ko defee ba noppi nag lan mooy résultat bi lan nga ci war a jànge lan nga ci war a jële lan nga ci war a jàngate concours boobu nga doon def wala examen boobu nga doon def ndax adme nga wala adme woo yooyu yëpp nga bàyyi ci xel bu baax a baax bu ko defee nag sant nañ sunu borom mi ñu may nu woree ndoo fii ba Màkka kore gi di génn ndax départ ndoo wunu waaye noo arrivé ndoo kon ñeewunu ko commencé waaye ko àggale lañ ñee kon te nag commencé ndoo wuñu waaye àggalee ndoo na ñun ñëpp yal na yàlla boole ñu nangul kore gi di génn fii ba Màkka loolu doy na sant yàlla ndax bennoog jullit ñi dajaloog jullit ñi bu ko defee nag kon noo ngi sant mbooleem mbokk moo xam ne yaa ngi jot waxtaan wi di ci jariñu noo ngi sant mbooleem mbokk moo xamante ne nii suñuy vocal la nga yëg si yow noo nga lay sant di la gërëm wax metti na waaye li wax di métti nag diglu moo gën a métti képp koo xam ne mas ngaa dégg ci sunu kàddu loo xamante ne nii laal na la wala jam na la nanga nu ko jéggal ndax léeg-léeg nga wax am ku toog ca ruqam yaakaar ne moo tax ngay wax wala moom wax ji te fekk yow da ngaa wax ngir yàlla rek la ngay wax yow kenn defalu la ca dara defoo ca it kenn dara wax moo métti wax moo jafe te nattu la bu nu yàlla nattoo du xam-xam du man-man du sañ-sañ du am waaye nattu la bu yàlla tekki sunu kaw kuy wax ñu lay déglu rek nattu la yàlla na fekk nag ngay wax luy jariñ nit ñi waaye yàlla na fekk nag ngay wax jàmm waaye yàlla na fekk nag ngay wax la nga war a wax fa nga ko war a wax ña nga ko war a wax ña ko war a dégg bu ko defee kon ñu xam ne daal sunu borom jaamu yàlla tax mu indi nu fi jaamu yàlla googu nag nañ ci góorgóorlu def ci sunu kéemtalaay kàttan te xam ne jaamu yàlla nit ak junne sunu borom indiwu leen ci kaw suuf lu dul ñu jaamu ko. kon buñ ko fa bàyyee ni ci leneen wala ñu bàyyi ko fa di def leneen loola ñun la engagé kon nanu góorgóorlu ci jaamu yàlla ba mel ne duñ fi jóg waaye liggéey ba mel ne duñ fi jóg waaye jaamu yàlla it ba mel ne tey lañ fi jóg waaye liggéey it ba mel ne duutuñu fi jóg ndax kenn ku nekkat ana sa maam ana sa baay
ana sa yaay ana sa maamaat ñu ngi ci biir suuf ña ca bari tëraay ba yàgg lool te lañ gën a bëgg tey mooy dellu si waat ci kaw suuf ba jëf fi loo xamante ne buñ demee dana leen jariñ konte nag yow yaa ngi fi te xamoo kañ la fan la nan la ak nga góorgóorlu waaw bul faat waxtu wala boo ko faatee na nga ko fay say bokk say dëkkandoo say xarit siqal ak ñoom jàmm àq dafa bari te àq dafa yaatu da nga wax rek amel nit àq da nga jëf rek amel nit àq rawatina ay bokk rawatina ay dëkkandoo. شكرت ربي وربي يفيد وغيره بخير سيفيد waaw waaw yéen a ko doon laaj agsi na groupe Mbayeen andi na leen lu bees tàq ginnaaw Mbayeen TV groupe Mbayeen yokkal na leen si Mbayeen Vision ak Mbayeen Design te nga am xew muy ngénte mariage conférence wala xew bu mënti doon Mbayeen Vision dina la si taxawu yëgleel la ko jaaree la ko ci ay voix yu neex ànd ak ay vidéo waaye tamit ak ay photo yu leer ay vidéo yu mucc ayib ba noppi lancé ko ci chaîne bii di Mbayeen TV des na de Mbayeen Design di leen taxaw si lépp luy affiche publicitaire logo wala carte de visite ñëwal seet si ñu groupe Mbayeen moo ngi nekk fii ci Scat Urbam plus précisément Pentola kon nag képp ku leen bëgg jot mën nga woote ci numéro yi le 78 182 79 34 wala ci 77 417 93 63 kon nag jaaxle jeex na ak groupe Mbayeen sa événement satisfaction totale nga ciy am. dëkkandoo jàmm ca gën ndax bis du ñàkk day soree bu ko defee nag baal ma àq mu ne baal naa la àq lu ndaw la ci wax waaye lu rëy la ci jëf léeg-léeg sax nga dégg yow ëmbeeloo kenn àq déedéet àq dafa sew ki nga dëkkal mas ngaa bale mbalit ma dem ca këram mas ngaa gasum pax nit jaar ca loru mas ngaa am foos wala nga taal ab taal ci sa kër wala nga rusi ci sa kër xet ga xeeñ ko yooyu yëpp ay àq la am xew baas mbedd mi wala takki rajo yooyu yëpp ay àq la sa njaboot dem sa kër dëkkandoo def fa luñ fa wër te def yooyu yëpp ay àq la sa njaboot sa miiru buntu kër dëkkandoo wala aw sàkketam nga damm ca bant wala nga bind ca miir ba wala sa doom def ko wala mu dugg sa kër dëkkandoo yàq fa yooyu yëpp ay àq la wala say xar wala say bëy wala say ganaar dem ci sa kër dëkkandoo yooyu yëpp ay àq la waaw ngeen dend ay tool nga jaar ci toolam yàq fa ak gàncax loolu lépp ay àq la yoo xamante ni boo ko booluwut dañ la koy toppanti ëllëg kon àq lu sew la waaw ki nga dëkkal amante ngeen di àq sa mbokk amante ngeen di àq ba tax na kon àq yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax waaw xam ne dëkkandoo dafa am àq waaw bu ko defee nag yàlla na yàlla boole nu jéggal yàlla na yàlla boole nu yërëm yàlla na yàlla boole nu sàmm yàlla na yàlla boole faj suñu aajo yàlla na yàlla boole yombalal nu añ yeeg reer yi yàlla na yàlla boole li noo defal nawet bu woom te barkeel ndax ay baykat lañ ca nawet rek lañu yaakaar kon yàlla na yàlla defal nawet bu woom te barkeel ñi yaakaar ak càmmit yàlla na sunu borom woomalal leen seenu càmm ñi yaakaar tukki it yàlla na sunu borom woomalal leen seeni tukki ñi feebar yàlla na yàlla saafara leen te wéral leen ñi faatoot yàlla na yàlla yërëm leen te jéggal leen ñi ne ci ay yitte ak ay xat-xat ak jafe-jafe yàlla na sunu borom defal leen sutura ak fajuk aajo ak mbir mu jub waaw bu ko defee nag kon noo ngi sant ñëpp noo ngi gërëm ñëpp di baal àq ñëpp di balu àq ñëpp yàlla na yàlla boole nu jéggal nangu suñu ñaan nangu suñu jaamu yàlla nu téewee ko nag di déwén jërë ngeen jëf nu góorgóorlu ci li nu fi maam yi bàyyi loonu muy sàmm ndonol mag ñi ci lañ leen ne woon jaamu yàlla ak liggéey mag ñi ci lañ leen ne woon sanc ay dëkk toj ay àll nun ndax ñoo nga ca déedéet kañ ngeen gëj a dégg ku sanc ab dëkk kañ ngeen gëj a dégg ku sanc ab dëkk waaye kañ ngeen gëj a dégg ku dekkal ab dëkk bu gentoon sax nga dekkal ko kañ ngeen ko gëj a dégg te suuf saa ngi fi nag ndox maa ngi fi nag moyen yaa ngi fi waaye tey la gën a jafe ba ko mag ñay def booba la gënoon a jafe waaye daa mel ne tey ji la gën a jafe ndax ba ko mag ñay def lekk bëri wut naan bëri wut yére bëri wut xaalis bëri wut te booba suuf moo doon wëlër suuf moo doon alal waaye tey jii nag kenn ku ne ci ñun ñaata dëkk la mën a sanc ndax am nay moyen waaye tey la gën a jafe dëkk yi gent sax mënuñu koo dekkal waxutuma la ak nag naan dañuy sanc dëkk mag ña lañ ñëwoon mooy lan dañ doon tuddante di takkante di seeteente di gane yaanante